baaxoo na ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yu ne ci ndigalul sëñ bi nu dikk ci rajo bi yéene fi wax ne nañ séentu weer wi te lu ci waaye xam nga yëgle ko buñ ko defee ba noppi ne dañuy génn nag ci sowu di séentu weer wi ak taaran xibaar yi ci gox yi bi ñu ko defee nag ba waxtu wi jot nga xam ne ñi ngi waaj a nodd gee jokkoon nañ nag kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëgal ko fu ñu toll ak li xew mu ne kon nag ginnaaw jekk nañ ba nga ni ba gee jot na te gisuñ weer wi fenn dal kon mën naa niñ sukkandiku ci loolu ne weer wi feeñut kon nga xam ne gaaw mooy doon benn fan suba ci àjjuma ji day mottali weer wi kon nag na ko ñëpp xam-xam ne weer wi feeñut ñu sant nag mboolem rajo yi fi teew yëpp rawatina waa ECAB ak rajo yi nekk waaw ak Lamp Fall ak rajo yi fi toog teew yëpp ñu ngi sant bu baax a baax tey sant waa Muxaddamatul Xidma bu baax a baax ak sëñ Bachir Abdou Khoudous moom it ko faralo ci jëf yi moom mooy jokkoo ak waa Tiwaawan sax waaw ñu xam loolu bu baax tey waaw kon nag weer wi ñu doon séenu moom feeñut ñu xam ne suba mooy doon fanweeral ginnaaw suba di gaaw di benn fanu rakki gàmm gi waaw na ko ñëpp xam mooy rabi sani asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf imam Abdou Diop mi nga xam ne ni moom moo jiite lii di commission bi gannaaw bu mu déclaré ne nañu seenu weer wi ci ndigalal sëriñ bi lu ci waaye xam mu jottali ko gannaaw bu mu jokkoo ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy këru diine yi nekk ci réew mi waaye mbooleem ñi nga xam ne ñoo représenté sëriñ bi ci goxaan yi jokkoo ak waa kër sëriñ ba nag sëriñ bi joxe ndigal ci ne gannaaw bi ñu ko séenoo ci réew mi yëpp gannaaw bi ñu jokkoo ak ñi nga xam ne war nañu jokkoo ak ñoom te dem nañ ba gee jot na te amuñu dara lu leer kon weer wi feeñul dañuy mottali fanweeri fan yi ci àjjuma ji incha allah gaaw mooy benn fan ci rakki gàmmu kon na ko ñëpp xam te ku ko lu ci waay xamit mu jottali ko borom jërë ngeen jëf.